ndax fi mu nekk kat moo yëga rek population réew mi muy commerçant yi muy kilifa mel ni ku mel ni ministère de commerce ku mel ni tam directeuru ARM ak ñeneen ñu mel ni ñoo ñu xamal leen ne soble baa ngi fii ci pootu ni mu doon mel démb ak bokki ne mën noonu la mel tey waaw li fi nekk daal en tout cas ñu ngi ko estimé fi mu nekk nii moom di pensé bu ñu ko nekk waaye ñu ko estimé ak lii ñoragul ak lii nekk ci tool yi 50,000 tonnes waaw loolu moom tourne nañ ci tool yi xool nañu ko te stock yi tam estimé nañu ko du fii rek ndax am na bu boo xam ne mu ngi taare stock bu rëy nga fa am na lu nekk gabaar stock bu rëy nga fa voilà loolu yëpp lañu boole nekk en tout cas 50,000 tonnes moom wóor na mu ngi taxaw fii mu nekk nii moom kooku moom ah nu nekk béykat lañu dañu béy rek di jaay ah dégg naa nekk am na commerçant yoo xam ni ñu ngi topp réew mi di wax ne na leen président de la république subventionné soble bi jóge bitim réew loolu ne xaw ma fan la ko su ko président defee xaw ma fan la koy teg bay béykat yi nekk fii béy seen soble teg ko fii di ko jaay fere ci alal ju bari nekk ci tool yi mais nag président de la république jël alalu réew mi subventionné ko commerçant yi ah ndax soble bu jóge bitim réew loolu yaakaaruma ko ndax ne président la ah ñëpp la jëboote aw waaw nun li ñu xaar mooy nañu nu wuutal fu ñu denc soble bi fu moderne nañu seet fu ñu denc soble bi fu moderne boo xam ne soble bi yàqu ci biir réew mi mu bañati amati ndax kat li perte ci poste récolte bi li ci perte kenn xamul nu mu denc addina loolu nekk loolu rek lañu ñaan état deuxièmement encore ñu ubbil ñu ay piste production am na tool yoo xam ne kenn mënu leen jëfandikoo ndax amuñu yoon xam nga fii ci ñaay bi la suuf ci dafa nooy bu am piste amul nañ pédadi bi piste yi muy def ci biir réew mi nañu dimmali defal ni piste yi ci biir ci ñaay bi surtout nag fii ci commune leew na luy tool yëpp ñor nañu ñu ngi ñëw gauche droite léegi moom dootul seer yenn seeraay filip actuellement fi mu toll nii saako bi mu ngi jar ay 15,000 voilà 25 kilos foofu la toll nii te yaa te dana wàcc xam nga demoon na fi sax ba 17,000 demoon na ba 18,000 ba 18,000 waaye nag léegi mu ngi ci 15,000 te am na yaakaar tool yi li kenn tool yi gën a bari mu gën a wàccaat.